dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News daanaka yéeni kaay yëpp ci verdict cour suprême ak verdict cour de justice bu CEDEAO lañu xëy Le Quotidien ne kon Sonko ñaari naqar la dajale démb cour suprême dafa tasar dogal bi Sabassy Faye jëloon ni nan delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba nuppi yabalaat leen ca tribunal bu Ndakaaru ma leen war a àttewaat lu ko jiitu ca Abuja cour de justice bu CEDEAO nee na Pastef ni nu ko tasee jaar na yoon amul genn àq ak yelleef gu Ousmane Sonko wala partem googa gunu salfaañe Walf Quotidien dikk ci la waral àttekat ya jël booba lépp dogal yeggee ñu itam ñaari naqar yi Ousmane Sonko dajale démb te mooy verdict cour suprême ak verdict cour de justice bu CEDEAO journal bi ne lu aaju ci bokkam ci élection présidentielle bi nu jëm nag bu maytuwul waxtu wi du ko may ndax fi mu ne yëf yi jàmp na lool waral l'info naan ko Sonko ngay gën a sori 2024 de Ousmane Sonko mi yéene kaay bi nee na bu ñu xoolee yoon yi mbiram yi nar a jaar bala cay àgg yëf ya jeex bés bi naan waaye yëf yi jeexagul ndax match bi daanu ko joué waat cour suprême dafa tas dogalub Sabassy Faye ba ñeel Ousmane Sonko ak bokkam ci liste électorale yi Siré Ali Ba yemu ca ndax daa guddal jël nee na leen dellu leen ca tribunal bu Ndakaaru mu àttewaat leen waaye àtte ba am démb ca cour suprême bés bi nee na avocat général ba di Ousmane Diagne na Mariam Diop gay taxawee woon la taxawee ndax Ousmane Sonko la faral woon ginnaaw état cour de justice bu CEDEAO moom woon ginnaaw Ousmane Sonko ne ko amul sa benn àq ak yelleef buñ salfaañe réew mi quotidien mel ni ku naan ñu loolaa waral ay ñoñam fi mu ne naqar ak tiis la nu amee Ousmane Sonko moom ñaari tiis la ko réew mi quotidien gisal loola it la enquête gis Sud Quotidien naan ko romb na foofu Ousmane Sonko kay fi mu ne ci lëj la ne tourmente gu rëy ca la ko yéene kaay bi seen source a naan ko ndax état démb 2-0 la ko dóor ñaari bal ci dara Les Échos ne ëpp na ñaari bal ci dara Sonko kay démb ñetti défaite la am maanaam 3-0 ndax yéene kaay bi nee na mobilisation ba gaaya woote woon dara amu ca bëccëg bañ doon ragal lenn mujjeewu caa xew la xew kay mooy cour de justice bu CEDEAO dafa tas yaakaaru Ousmane Sonko cour suprême ñëw doggali ko Vox Populi ne waaye jeexagut ndax cour suprême googa nee na leen dem leen bëre ji waat ca kanam tribunal bu Ndakaaru maître Ciré Clédor li ci yéene kaay bi naan cour suprême daa daw res santere waat yëf ya beneen ëttu attekaay maître Saïd Larifou ne bi lépp dogal bette na lool te naqari waaye bu seen yaakaar tas ndax yëf yi jeexagul maître El Hadj Diouf naan ko loo ci mën a wax daal droit rek la gaa yi wax li yoon moom la nu àtte cour suprême nag la mu àtte mooy tas lépp ci gëti la tribune le regard moom gis ne cour suprême prolongation ci boppam la daal di siffler yor bi ne ko la mu def kay moom cour suprême mooy patas bu tàng bi di mbiram Ousmane Sonko la centre tribunal grande instance bu Ndakaaru mu war koo àttewaat laas ne lan doon xaar démb nag mooy miracle waaye mujjuta am l'observateur ne li am kay mooy Sonko daa tarxiis ca cour de justice bu CEDEAO ñu naan déetawaay mu ñëw am jëll ju rëy ci kanam cour suprême journal bi wax lii gannaaw ba mu jàngatee dogalu ëttu àttekaay yooya gisit ne Sénat yoon wam jëloon di bëgg a jébbal fiche de parrainage mandataire Ousmane Sonko bi tab bi na géej ndax dootut ne yéene kaay bi dinu nettali njuumte yi agent judiciaire de l'état def ca Ziguinchor te mu xaw a may ndam Ousmane Sonko 24 heures naan waaye ca cëppaandaw la cour suprême moo kar Ousmane Sonko atteem ba moom Ousmane Sonko ca cour suprême démba magistrat ba Aïssatou Diallo da caa rocceeku ba joxe dogal ba desee source a nen loola nag mën na koo jurali jafe-jafe ndax bu mayiwul ay daanu ko teg ci ndoddam yéene kaay bi ne président cour bi dana def ab rapport ñu jébbal ko ministre de la justice koo kaay xool ndax dafa yëngal igagam déet journal baa ngay fàttali ne magistrat yi danoo waat ne daanu am bàmmeelu biir ci atte yi nuy joxe nee na itam dañ leen aaye wax wala def lenn luy wone fu nu féetee fii ak ñuy xam fu muy féete moom Aïssatou Diallo ba journal baa ngi ñu yëgal ne Sonko ak Mame Mbaye Niang seenub atte jàppal nañ ko bés ca cour suprême ñaar fukki fan ak ñett weeru novembre bi lañu koy amal Macky Sall moom wéy ci tournée économique bi muy amal ma nga woon Fatick démb Vox Populi ne waaye dànkaafu na fa ñi mu jàpp ne yëngal réew may leen tax a jóg Macky ngay digge ca journal ba ne ba bis bi muy jóge ci bopp réew mii di Sénégal du nangu kenn ku fi salfaañeel lenn mbaa nga di fi indi fitna Vox Populi mel ni ku naan ko tàmbali na ndax nit dof démb appel à l'insurrection lañu ko jàppe mi ngi ci loxol yoon F24 booba jamono di joxoñ baaraam tuuma gouvernement bi woote it manifestation gu ànd ak dal ngir ñaawlu li xew ci réew mi quotidien dañu xamal booba jamono ne Pape Sané am na ñaareelu retour de parquet libération ne ko niki oustaz Oumar Sall ñoom ñaan ñëpp njeextalu ay bés bi ci garde à vue la ñuy des seeni dossier it yéene kaay bi di libération nee na ci instruction lañu ko def Mamadou Sène Lo PDG Allo Sénégal ak ñetti agent journal bi nee na ñi ngi ci mandat de dépôt seen guddi gu njëkk fanaan nañ ko kaso bi la leen fa yóbbu di plainte Mame Mbaye Niang ñu des ci yéene
kaay bi ñuy xamal ni douane teg na loxo ñaari kiloy cocaïne ca Kabarous. booba jamono ca Fatick Macky ngi diggee juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñett ci milliards ngir sukkali gox ba. ci la Tribune mu naan ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci ay milliards def nañu ko ci Fatick diggante 2015 ak 2023. éliminatoire mondial 2026 stade nee na daanu ko jongante tey Sénégal ak Soudan ñooy laale ci samedi ji. yéene kaay bi sàkku ci gaynde ñu dëggal seen bopp. Lac de Siteu dañuy dëggal seen bopp ëllëg dimanche am lu nuy def. sunu làmb naan li leer daal mooy arène nationale dana tàng dana yëngu yendu leen ak jàmm ba altine inchallah. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Les décisions de la Cour suprême et de la Cour de justice de la CEDEAO constituent l'essentiel de l'actualité dans les journaux parus ce samedi 18 novembre 2023. Plusieurs journaux parlent d'ailleurs de double peine ou de double revers pour Ousmane Sonko. La première phrase barre la une du quotidien de Madiambal Diagne qui nous apprend que l'ordonnance de Sabassi Faye a été cassée et l'affaire renvoyée à Dakar. La Cour d'Abuja a, elle, confirmé la dissolution de PASTEF, rapporte le quotidien. Wolf Quotidien, qui dévoile les motivations des juges, nous apprend aussi ce double revers pour Ousmane Sonko, livrant les décisions de la Cour suprême et de la Cour de justice de la CEDEAO. Et ce journal prévient que nous allons vers la forclusion du leader de PASTEF. Oui, parce que le miracle ne s'est pas produit, note l'As, et l'observateur voit Sonko passer du travers communautaire au revers suprême, évoquant aussi ces deux verdicts judiciaires défavorables rendus hier. L'Obs étudiant ensuite les enseignements des décisions de la Cour de justice de la CEDEAO et de la Cour suprême et note que l'initiative de la Sénat de remettre des fiches de parrainage aux mandataires de Sonko tombe à l'eau. L'Obs pointe aussi les manquements de l'agent judiciaire de l'État qui avait profité au leader de l'ex-PASTEF à Ziguinchor. Et à Dakar hier, la Cour suprême a cassé tout, rapporte la Tribune, qui souligne que la Cour a déclaré recevable le pouvoir de l'État du Sénégal et a renvoyé les deux parties au tribunal d'instance de Dakar. Match à rejouer, titre par conséquent Bespi le jour, qui nous apprend que Siré Aliba a prolongé le suspense en renvoyant le parti devant le tribunal d'instance de Dakar. L'avocat général Ousmane Diagne a lui fait comme Mariam Diop en prenant le contre-pied de l'État. Et si on en croit ce journal, le tribunal de Dakar a 10 jours à compter de la transmission de l'arrêt de la Cour suprême pour juger l'affaire. Et Bisby pointe un possible retour à la Cour suprême alors que le temps joue contre le maire de Ziguinchor. Ce qui explique sans doute la déception et l'amertume dans les rangs de ses souteneurs, dont nous fait part Réumi Quotidien qui signale aussi une double peine contre Ousmane Sonko, évoquant les verdicts de la Cour suprême et de la Cour de justice de la CEDEAO rendus hier. La Cour de justice de la CEDEAO s'est défilée, la Cour suprême a, elle, refilé la patate chaude au TGI de Dakar, constate Yorbi, et aux yeux du regard, la Cour suprême a sifflé la prolongation dans l'affaire Ousmane Sonko. Ousmane Sonko qui s'éloigne de 2024 de l'avis du quotidien L'Info, qui détaille les verdicts rendus hier par la Cour suprême et la Cour de justice de la CEDEAO. Verdict qui constitue un double revers pour Ousmane Sonko, note Direct News. Et pour 24 heures, la Cour suprême a tout simplement recalé Ousmane Sonko. Et c'est l'État qui gagne par 2-0, estime Source A. Mais pour les Échos, Sonko a essuyé 3 défaites en une journée. Ce journal fait allusion au verdict de la Cour de justice de la CEDEAO, à celui de la Cour suprême et à la mobilisation qui était prévue par ses souteneurs et partisans. Ce journal parle par conséquent de journée de tous les dangers à journée de rien du tout et rapporte que la Cour de justice de la CEDEAO a estimé qu'aucun des droits de Sonko n'a été violé. La Cour suprême, elle, a anéanti ses derniers espoirs, ce qui amène sans doute Sud Quotidien à signaler Sonko dans la tourmente. Sonko qui perd et rebelote. D'après Vox Populi, journal où Maître Ciré Clédorli affirme que la Cour suprême a refilé le bébé à une autre juridiction. Maître Saïd Larifou juge certes la décision décevante, mais indique que le combat n'est pas perdu. Maître El Hadji Diouf lui pense que c'est le droit qui a été dit. Vox Populi rapporte par ailleurs ce que Macky Sall a dit à l'occasion du conseil présidentiel tenu à Fatick. De sévères mises en garde selon ce journal, où le chef de l'État promet, je cite, « Je n'accepterai jamais jusqu'au jour où je remettrai le pouvoir, le chaos au Sénégal ». Et c'est au même moment que ce journal informe que Nitdoff a été arrêté pour appel à l'insurrection, pendant que le F24 continue de pointer du doigt le gouvernement et appelle à une manifestation relativement à l'affaire Ousmane Sonko. Concernant la magistrate Aïssatou Dialloba qui s'est retirée avant le délibéré de la Cour suprême dans l'affaire Sonko, sur ça nous parle des risques encourus. Et selon ce journal, si le président de la Cour suprême fait un rapport qui sera transmis au ministre de la Justice, il appartient à ce dernier de décider s'il doit ou pas activer ligage. En effet, souligne ce journal, les magistrats ont prêté serment de garder secret des délibérés, ce qui les oblige à ne pas parler. De même, ils ne doivent pas montrer tout comportement qui pourrait indiquer vers quel bord penche leur avis. Ce journal nous fait part par ailleurs de la date du procès Ousmane Sonko contre Mame Mbaye Niang à la Cour suprême et note que c'est le 23 novembre qui a été retenu. Pape Sané et Oustaz Oumar Sall sont toujours retenus par les enquêteurs. Ils ont encore fait objet de retour de parquet, informe Libération. Mamadou Senlo, PDG de Allo Sénégal, et 3 agents sont eux placés
placé sous mandat de dépôt après la plainte de Mame Mbaye Niang, rapporte ce journal qui signale en outre que la douane a intercepté 2 kilos de cocaïne à Cabrousse, pendant que Macky lui promettait 853 milliards de francs CFA à Fatick, selon le quotidien national Le Soleil. Et Macky Sall rappelle dans la Tribune que 483 milliards de francs CFA ont été investis à Fatick entre 2015 et 2023. Et dans Enquête, Macky Sall indique qu'à Fatick, il vise un score de 100% à la prochaine élection présidentielle. Pendant ce temps, les députés, eux, ont factorisé les plénières en une dizaine de jours, rapporte Les Échos, qui fait état de débats organisés de 200 minutes environ par ministère avec 3 départements par jour. Et dans sa livraison du jour, Stade appelle les Lions à assumer le statut face aux White Stars à l'occasion du match Sénégal-Soudan du Sud pour les éliminatoires du Mondial 2026 prévu ce soir. Et pour le combat Lac de Siteu prévu ce dimanche, Sunu Lamb signale des étincelles à l'arène nationale où prend fin ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.